xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 ci coow li nga xam ne moom mooy jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ba tey conséquences yi ñoo ngi wëy di këpp ci kaw son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci voyage am bu mujj bu mu daal di am 48 heures ñaari fan foofee ca Angola ginnaaw ba mu àggee woon ca Luanda di capitalu Angola Sénégal yi mu fa fekkoon te ñu nekkoon ay patriotes ñooñee dañoo wàccoon sol ay mbubbu Ousmane Sonko di ko doon sonkoriser di ko xamal que ne ñoom Ousmane Sonko la ñuy topp tey Ousmane Sonko la ñuy topp suba waaye tamit. son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu bàyyeekoo démb ci sommet de chef de l'état bi ñu daan amal foofee kookee ginnaaw ba mu agsee ci réewu Sénégal amuloon benn personnalité de la république bu demoon daal di koy tertu premier ministre bii di Ousmane Sonko deful woon déplacement bi dem aéroport ngir daal di tertu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit amul kenn ku bokkoon ci gouvernement bi bu demoon dem daal di tertu ji son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kookee ñenn rek ñoom ñoo ko tertu woon te moom mooy protocole militaire bi nga xam ne ñoom ñoo ko doon accueillir di ko doon accompagner ak ay personnalité de l'état waaye bii paa nag amul benn personnalité de l'état bi nga xam ne moom moo ñëwoon daal di tertu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolee moom moo sabab ba tey ñu bëri di laajte ndax jàppante buy jaar ci diggante moom ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko est-ce que actuellement gënta nekk di gën a tar est-ce que gënta nekk di gën a accentué wu ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.